asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu topp ni ñu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu leen ndokkeel leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala boole ñu defal yiw àddina ko alaaxira. te ñu indi leen secret bu am solo di secret sootu sarxi càngaayel sootu sarxi incha allahu taala ñuy ñëw ci leeral leen ko. secret bi da ngay bind sootu sarxi maada kulli aaya nga bind yaa ratiib 129 sootu sarxi maada kulli aaya nga bind yaa ratiib 129 ba saar wi àgg nga boole ko ak xawaatim bi nga xam ne moom lay àndal nga sangu ci diiru juróom-ñetti fan incha allahu taala. dañu indil xawaatim bi buñ paree wax leen sax bi incha allahu taala. xawaatim bi moo nekk nii mooy xawaatim bi yoo xam ne yaa ngi koy sangoo. xam muy xawaatim boo xam ne adat bi ci dem ñu leer leen ko muy tur yi ngeen seen. tur bi nag di secret latif boo xam ne moo jàpp 1935 waaw 1935 mu nekk secret bu am solo boo xam ne lim jàpp mooy 15 latif muy fukki latif ak juróom. tur bi nekk na tur xaw a siiw nag boo xam ne yaakaar naa mos naa joxe sax ab secret. mu nekk lu am solo mooy waxin asmasin noqsadu moo dem ci biir xawaatimu murabbax bi xawaatimu musallas bi boobu maa ngi jéggulu. nekk na daal secret bu am solo boo xam ne lii ngay bind di ko sangoo ci diiru moom ngay boo bindee sot sore xawaatim bi nga ci booleel di ko sangoo diiru juróom-ñetti fan incha allahu taala. boole ji nag di ci kar yaa latiif 129 saa yoo jullee wala ngay si kar yaa latiif 1935 chaque guddi incha allahu taala. boo paree nag saraxu secret bi mooy yaa ngi génn sarax ci juróom-ñetti guro ak juróom-ñetti tàndaw nga sarax ko incha allah. soo ko defee yàlla mën naa mottali te nga am ubbeeku lool ci wàllu xaalis incha allahu taala. lu ko yombal la incha allah. kon ala kulli haal képp koo xam ne gan nga ci jotaay bi ñu ngi lay ndokkeel ci siifur gi di wax ngeen abonné. su ko defee lépp luñ dugal ngir laay bir leen ko rek ngeen mën cee jot ci anam yu gën a matale incha allahu taala. ñu ngi lay ndokkeel bu baax na di leen jaajëfal leen jéggulu te di leen jéggal léegi ngeen jëf. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen jotaay bii di Firdawsi Asrar ngir lépp luñ dugal ngir laay biir leen ko rek ngeen mën cee jot incha allahu taala.